أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu ñu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk ci bitim réew ñëpp ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bi ñuy santate yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak jaajëfal mboole mbokk yi bàyyi xel seen bu am solo bii di leen wax ne dikkati nañ ak yéen ci beneen secret boo xam ne secret bu ama am solo la jëm ci wàllu wërsëg secret bu ama am solo la ci koo xam ne tamit dafa bëgg njaboot ay secret bu ama am solo la lu jëm ci wàllu nit koo xam ne da ngay yaakaar muy tas incha allahu rabbi secret bi nii ñu koy waxee nii boo ko defee ni ñu koy wax rek bu fekkee ne danga ci jublu wàllu wërsëg suñu borom dina la ko defal bu fekkee ne tamit day nit koo xam ne dafa munta am doom te bëgg doom incha allahu rabbi niñ koy waxee nii bu ko defee rek suñu borom dina ko may njaboot ci nam gën a gaaw incha allah waaye xanaa bala ñuy gën a sori rek ñu defal ab fàttali bu gàtt ci mbokk yi nga xam ne ñoo mujjee ñëw koo xam ne abonné boo ci seen bi nga abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi ay vidéo yi njëriñ kese la te njëriñ moom lu mu gën a yaatoo rek ci la gënee di wax mbokk yi nga xam ne dañuy bëgg a def lu seet wala ñuy bëgg a def lu listixaar dañuy def seet dañuy def listixaar à distance foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga ñu contacter ci numéro bi 77 684 28 28 incha allah rabbi dees na la ci jàppale bu baax a baax mbokk yi nga xam ne dañoo bëgg ku leen ñaanal tamit dañuy yëngu ci wàllu ñaan foo mën a nekk wala contacter rek incha allah dees na la ci dimbale mbokk yi bëgg a bokk ci groupe whatsapp bi mën nañu contacter ci même numéro bi waaye nag groupe whatsapp bi am na ay conditions yu ñu ciy bokk kon mbokk yi secret bi nga xam ne moom lañ leen indil tey mooy fatiha bu ànd ak aay bi ñu wax wala tamuddanna boo bindee alhamdulillahi rabbil alamin da ngay bind wala tamuddanna aynaka ila ma mata'na bi aswajan minhum sa'arul ayati dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khayrun wa abqa wa amur ahlaka bis salati wastabir alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa bépp aaye boo xam ne bind boo ko ci fatiha da nga ciy teg aaye wala tamuddanna boo ko bindee nii ba nga xam ne wala tamuddanna bi jeex na nga jéem a fexe ba wut sungufu waswasoor boo noppi nga wutaat weneen kayit nga bindaat ci wala tamuddanna ba muy ñetti kayit nga jël saafara soos boole ci ak sungufu waswasoor bi fexe ba di ko sangoo altine ak alxames day ànd ak parfum ma wér di ko sangoo altine ak alxames incha allahu rabbi suñ borom dina la defal wërsëg bu jàppandi lool incha allah secret bu doy wala te efficace bi wala tamuddanna gi kon xam naa secret bi mooy buñ leen indil boo liggéey dinañ ko indi ci beneen fànn bu fekkee ne da nga ci bëgg am njaboot incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu